asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jële na ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na fi yàgg lool te wér jaar ci kan Serigne Mouhamadou Lo moom Serigne Dame Lo moom Serigne Ibrahima Lo jàmbari Serigne Touba ji lu mu wooteeti lam daa wooteeti bisub xasida sant Serigne Touba delloo njukkal Serigne Touba kañ lay doon le 18 août 2023 fan la koy defee ngaabu fi mu ko baaxoo di defee foofu lañ koy defee bis bi nag bisub sant Serigne Touba la jàng xasida durus salaatu ala nabi tudd yàlla ba tàkkusaan jot sëñ bi jiite na julli jël lépp jébbal ko nag ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokk yi bis boobu bu ngeen jàkkaarloog jëmm ju tedd ji jàkkaarloog mbooloo mu tedd mi jànkati xasida yi toog ñëpp toog ñu xam ne nag ñu ngi waajal bisub Serigne Touba bi muy bisub xasida ajjuma ji dëkk ci weeru safar le 18 août mbokk yi bis boobu dañuy soññe rek waaye yéen ñu ko gën a xam ndax bis bi seen bis la sëñ Mouhamadou Lo lu mu woote l'islam la xasida la sant Serigne Touba la ba tax na noo ngi fii toog ak moom ak bokk yi nga xam ni danañ yëkkati kàddu gën a yaatal liggéey bi ba mu jot ci mboolem ñi nuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew mi su ko defee dañuy njëkk a jox kàddu gi Serigne Ousmane Diouf mu ubbi yëkkati xasida def ay soññee su noppee ñu jël kàddu gi jox ko jëwrin Serigne Lamine Ndiaye mu yëkkati kàddu rawatina ñi aju ci barab bi ak mbooleem ñi nga xam ni Serigne Lamine Ndiaye moo leen jiite ñoom it dana leen soññi ci liggéey bi su noppee ñu jël kàddu gi jox ko Baye Abdou Samb moom it muy def ay soññee ak bu woote lu jëm ci bisub sant Serigne Touba bi ci ndigalu Serigne Mouhamadou Lo xasida buñ ca jógee ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Baara Serigne Waar Seck moom it ñu jox ko kàddu gi mu soññee lu jëm ci bisub xasida soññi mbokki taaliba yëpp ci ndigalul Serigne Mouhamadou Lo xasida buñ ca jógee danañ jël kàddu gi jox ko Serigne Ablaye Seck xasida moom it di kenn ci Serigne bi di kenn ci barab bi moom it mu yëkkati kàddu def ci ay soññee rawatina jànkati xasida yi nga xam ni séq nañ ko ak sëñ Mouhamadou Lo te ñu bàyyi xel liggéey bi nga xam si ni moom la sëñ Modou Lo di liggéeyal sëñ Touba buñ ca jógee jël kàddu gi jox ko jëwrin Serigne Cheikhouna Lo mu wax ci kàddug Serigne bi wax ci kàddug bokk yi soññee ñun ñëpp ñu waajal liggéeyub Serigne Touba bi buñ ca jógee tamit dinañ jël kàddu gi ci kàddug soxna yi jox ko soxna Awa Diop mu wax ci kàddug soxna yi soññi soxna yi ñu waajal bis bi ci nan ko daa waajale cig dal cig yiw cig sellal ak sol yére yu jot muuraayu gu jot kenn ku ci nekk boo ñëwee la war ci ñoom danañ ko xam ku munta yëkkati man ngaa durus wala nga yor sa kurus di sant Serigne Touba ñee nekk te liggéey ba ñu sant Serigne Touba delloo njukkal Ahmadou borom jaam ñi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim waskur xilaami wahmat kalaami bila malaami walam tirai saddit lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i saxta dayra li xutta mayra faltak fi jawra li mayuraa'i an xis ayaali min adalaali wa bilxalaali xalit shara'i bokki jullit yi bokki taalibe yi su ngeen déggee sunu kàddu yi ñu yëkkati ngeen xam ne suñu bisu bopp bi nga xam ne noo ko moom te bokk nu ko kenn muy bisu xasida yi agsi na ci sunu jàmbaar ji ci sunu ginnaaw di sunu sëriñ di sunu wëllëre di sunu xarit mboolem ñun ñuy yëkkati xasida yi yëpp mu yëkkati nag bisu xasida yi teg ko ci sunu loxo nam ko daan tege ci sunu loxo amu ci xejj amu ci seet mboolem ku rusta yëkkati xasida yi sëñ Touba yi sëñ Modou rusulaa woo rusulaa teral kon nag mu xam ne bis bi moom nun noo ko bokk nun ñëpp muy woo mboolem kuy yëkkati xasaayit moo xam da nga koy yëkkati di ko awu wala nga di ko durus wala nga di ko rajas moo xam noo ko mën a waxee sëñ Modou
mi ngi lay woo woote gi nag lim ci jublu du sax woote goo xam ne képp ku ñëw rek da nga mën a yëkkati sa xasida ci sa làmmiñ ndax waxtu wi waaye nag moom lim jàpp mooy mboolem kuy jàng xasida rek xaritam nga wala réem nga te yéen a bokk lépp ndax moom sëñ Touba moom lay waaje moom lay wàllee te sëñ Touba mooy xasida yi mooy sëñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak Cheikh Amdi Moustapha ak mbooleem njabootik sëñ Touba gi yëpp. di ñaanal suñ sang bi suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko muy suñ Cheikh Mouhamadou Lo ñi ngi waaj nag bis bu mag boo xam ne at mu jot ñu ngi ko fiy def ci àjjuma ji njëkk ci weeru safar bi ñu ngi ci woo mboolem mbokki taalibe yi duruskat yi rajaskat yi tuddkat yàlla yi ñuy jul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwuñ ci kenn waaw ñu ngi leen ci woo comme ni ko sëñ Ousmane waxee bis bi nag daa doon bis boo xam ne sëriñ bi daf koy def at mu jot ngir di ci sant yàlla ci boole gi mu ko booleeg sëñ Touba kon nag mi ngi ciy woo ñëpp di ci tàll ñëpp loxo man it may soññaat mboolem section yi nga xamante ne ñoo aju ci daara ji nga xamante ne ñun ñëpp dañoo tënku ci daayira Mawaahibu Naafi' ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew mi ñu ngi ciy woowaat ñëpp kenn ku nekk gën a takkaat laxasaayam te it ñu teel a ñëw comme ñun ñooy dalal gan ñu teel a ñëw teel a jublu ci liggéey bi ba képp ku fi ñëw di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha di ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko barke Serigne bi di ñaanal Serigne Mouhamadul Lo yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi ci kàttanu yonent bi mu mel ni bisu màggalu ren gi am na ak yokku gi mooy bi isnihi gi fi mu ne nii daanañ ko def bi isnihi waaye leen raw leen kat mel na ni jot na ndigal lu rëy ci sëriñ bu mag bi mu wax ni bis bi fu mu àggul yéen a ko fa tey àgg kon taalibe yi war nañoo mën a jàpp ci bis bi mu gën a yegg mu mel ni tënkoon nañu rek ñeenti cant yi suñu borom doon wax ni alhamdulillahi la si wahabali alal kibar ismaahila wa isaqa inna rabbi la samihu duha donte du xam-xam la ñuy waxee ndax borom yi xam-xama fi ne waaye nu junj ko rek jox leen ñu yóbbaale ko biñ ciy teg alhamdulillahi rabbil alamin boobu ca fatiha la ne te bis bi bisu sant la alhamdulillahi la si xalaqa samawati wal ardi wa jaxala sulamaatu wa nuur kooku xam naa ni ca alham la ne yéen a ma ko gën a xam fa xuttixa daabaral xaw mi alisina salamo walhamdulillahi rabbil alamin bis bi daal bisu sant la yàlla la sëñ Tuubaa it wax na ni hibaatu kali ahiyat sukuriya fi kunhi hiyaali bi sigri ma salaatin wa bil madahi mu mel ni bisu màggal gi la wax ni xalimaam ak làmmiñam lott na ci sant yàlla digal naa képp ku aju ci man bu bis bi exceetee mu sant le ma ci yàlla mooy bisu màggal gi ni woote ñu ngi ciy sant yàlla di ko doore saa yu bis bi weesoo ñu tàmbali ko ba bis bi dellusiwaat lu nu sant ñu jox ko sëriñ bi àddiya mu mel ni danoo jotoon ndigal ci wax ñi nu seqal jataay xaside yi soññi leen ci njàngum xaside mi njàngum xaside mi nag nii la ñu ko bëggee ci wet gi ma ci féete man sëriñ bi limaloon na ma ay xasida tuddoon na ci wakaana xaqan ji laa waxoon ni ñu jël ko daara yi ma yàlla booleel te ma demoon ci ñoom ñu jël baatu wakaana xaqan waaye dolli woon naa ca nasrul mu'minin seet lim ba nu mu toll nu def ko lim bu toll noonu sëriñ waxoon na ne ma junniy kaamil bi ci topp sëñ bi tuddaloon na ma jaalibatul maraaxib lim bi bariwul waaye dama cee dolli koon fehaa jilin kahaa jilin làq bi daara ju ma dem nee naa leen lim booba na ngeen ko calculer xam ni mu toll ngeen jàng ko am na leneen lu ci topp loo xamante ne bii dama ko yàlla jégal dama koy jàllale te yàlla tax damaa waxtaan ak mag yor jaalibatul maraaxib siyaare ko fii ci penc mi mu sanc mu ni ma Abdoulaye yor ma ni ko xasite gu ñuy wax jaalibatul maraaxib mu téye ko delloo ma ko ni ma reen bi day ngi ngaabu may teg mu ne ma nga ak sa waa ji de sëñ daama ma ko wax ñi nii daraa ji ni ma Abdou maa ko fàggu ñun nag gàttunum xel dafunu te am nañ fu ñu jëm asgor nag teral la koy tëral toroxa la koy toogal
teraanga mënu indi fii sëñ bi xam na ni du ma boromum njàng waaye teraanga rek la ci jublu. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi di sant sëñ Tuubaa ñi nu bokkal xasida yi ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di woo ci jàng xasida bi nu mu gën a bari gën. salaatu ala nabi nag saadatu xayrul mursalin loolu leer na murid yëpp nan sax ci julli ci Yonent bi ndax ci la secret bi ne. man nag damaa doon koo xam ni jànguma di wax damay yëg di wax te lii ma yëg ku ko yëgul weddi ko te gëm a gën weddi mën nees naa defaroo ci gëm yàqoo ci weddi te boobu waxkat ba dong nga koy def muy man mi wax te njuumte rek laa ci jublu. ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di leen balu xaq di leen bal xaq di xam ni di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo mën a jotal nuyoo ci bépp jullit ak moroomu jullitam yàlla na yàlla jotal nuyoo bi ci umma islam bi yëpp. man nag maa ngi doolee sant suñu borom bu baax a baax ndax lii rëy na lool ci man waaye lépp kóllëre rek moo ko indi kóllëre googu dafa nekkoon kóllëre goo xam ne dama ko amlante woon ak waajuram sëñ Ndaam ci goo xam ne ni yàlla def na bi ñu amlante kóllëre googu mu wax ma baat boo xam ne nii wax dëgg yàlla doomu aadama du ma wax baat bu gën a sedd xol ci boobu ci kilifa gu toll noonu te defuma ko lu ko jar waxuma ko lu ko jar xanaa ngir yàlla ak sëriñ bi rek mu boole ñu mu geestu na ma waar ma ne ko Mbàkke mu ne ma yow de ku la xool xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa nga loolu dafa seddoon ci man sama xol lool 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 ndax bëgg ba bëgg jeex bëgg sëñ Tuubaa mooy li wér ndax yàlla fa la daje yonent fa la daje alxuraan fa la daje kon lépp lu baax daje na ci bëgg sëñ Tuubaa kon yàlla nañu yàlla defal ñuy bëgg sëñ Tuubaa ndax bisub xasida fu ñu ko waxee mooy bis boo xamee ni daal bisub alxuraan la bisub yàlla la bisub yonent bi la bisub sëriñ Tuubaa la kon mooy bisu lislaam kon lislaam bi yëpp la sëriñ bi tàllal loxo te di leen woo fii loolu nag bu ko defee def na loo xam ne nii ndigal la lu wér loo xam ne nii kilifaam wa waajuram wa xiirtaloon na ko te teg na ci tànkam kon foofu mu teg tànkam nag di jëwrin ju mat jëwrin kooku kenn ku nekk war naa xam ne jëwrin kon lu jara tànn la man de damaa jàpp ne benn sëriñ amu fi sëriñ benn rek mooy Ahmadou mais beneen sëriñ amul li am solo nag mooy ay jëwrin bu mat jëwrin nag ba nga xam ne lépp loo jëflanteeg moom bu sëriñ bi dellusiwaatoon muy guddi muy bëccëg du soppiw tooginam kooka jëwriñ ju mat jëwriñ la ndax fii ñu daje tey li fi daje mooy alquran hadis xasida ak liggéey loolu moo taxoon ma wax ne sëñ Modou Lo numéro 4 sëñ Modou Lo moom xaadimu rasul numéro 4 ma ne leen boo nee numéro 4 dañ naan numéro 4 Bamba waaye nañ tekki numéro 4 ji moom la ko wër ak fa mu toog lan moo waral numéro 4 ji boo ñëwee kër sëñ Modou Lo alxuraan nga fiy fekk boo ñëwee kër sëñ Modou Lo hadis nga fiy fekk boo ñëwee kër sëñ Modou Lo ay xasida nga fiy fekk boo ñëwee kër sëñ Modou Lo liggéey nga fiy fekk loolu mooy numéro 4 comme ni nga xamee ñeenti cant yi nga xam ne ku baax ki jiitu wax na ko léegi loolu mooy li nga xam ne mooy am na kon nag loolu bu fekkee dafa am fi barab muy jëwriñ joo xam ne jëwriñ ju mat jëwriñ la te wóor na ma ne lépp loo xam ne nii sàkk nga jëwriñ ba ànd ak moom di liggéey bu bis baa buñ ubbee gaal gi ba kenn ku nekk di jëf sa yëf bu keroogee da nga xam ne dénkoon nga ko jar a dénk ndax koo xam ne nii li muy yëngu lépp alxuraan la ak xasida boo demee daara ji car macha allah tout tànk yi fa nekk mu di leen joyanti di leen jàppale di leen dimbale ci kóllëre gi nga xam ne moom la ko nit ñi jox ba nga xamee liggéeyam sëñ Tuubaa boobu ni ko sëñ Muntaxa waxee ne ko bu mu laal suuf moom de mi ngi ko téye te incha allah du laal suuf. ngir luñ dëgmal loo xam ne yoonu murid yëpp nga koy dëgmal ak jullit yëpp sax mën naa ne ndaxte lislaam a ko tax a jóg ñu nekk ci daara yi sëriñ Mouhamadou Lo baax mi nga xam ne koo ko gisut dégg nga ko dégg nga yitteem ci alxuraan dégg nga yitteem ci xasida dégg nga yitteem ci ni may maslaak doomu aadama ak yërmaande jëm am ci ñoom moo tax ñëpp daje fi tabarakallahu ci barab bii tey waaye nag ni ko sama doom ji waxee rek sëñ Ousmane Diouf jànkat
wax dëgg yàlla ay kàddoom mooy samay kàddu rek xanaa dunoo baax waaye moom kàddu mi rek doyoon na waaye nag xanaa di soññewaat ci ñin bokkul njàngum xasida mi seen bokk yi nga xam ne ñoo bokk ci toolu xasida bi di ci yëngu muy jànkati xasida yëpp di leen soññewaat ci bis bi di leen ci tàllal loxo ngir ñëpp ñëw ànd kook ñun ànd kook sëriñ bi ñu bokk jàppale ko ci ndax bëgg lu dul xasida wane na ko ci nu mu mën di doon ndax koo xam ne kat danaan sa maam mook sëñ Massamba ñoo bokk soxna Faat Isa ak soxna sëñ Massamba ni meloon ci xasida yi ak rakkam yooyu nga xam ne ay taalibeem loon ci moom wax dëgg yàlla buñ gisee taxawaay bii kenn du ni guléet dana nii rek la war a demee moo tax taxawaay bii mu am ci xasida wax dëgg yàlla bu kawee njortu la yéem nañu bari ku mel ne sama classe gi wax dëgg yàlla mu mel ni jëmmam jii day bu ko yoon yi bari la woon it du wàññi dara ndax ay atam bariwul waaye lim liggéeyal yàlla ci toolu alxuraan ak li liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi wax dëgg yàlla néew na nga gis ku ni mel kon nag wax dëgg yàlla ñëpp ñu ngi koy ñaanal ñu ko sëriñ Seck mi waxee rek suñ borom sàmm ko aar ko ci barkeb sëriñ Touba ñun daal ñu ngi am mbégte mu rëy tey woo suñu bokk jànkati xasida yëpp nag bàyyiwuma kenn ku dégg suñu kaddu rek xamal ni yow moom laa njëkk a tudd ñëpp daje fi ñu ànd ak moom jàppale ko ci liggéey sëriñ bii nga xam ne moom mooy sunu xëy mooy sunu ngon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci kàddu sunu kilifa sëriñ Mouhamadou Abdourahmane Lo ibnu sëriñ Dame Amsatou Lo ibnu Cheikh Ibrahima Lo. ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba li mu fas yéene liggéey sëñ Touba lépp mu liggéey ko. ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci sëriñ bi muy kàddu yi fu mbokk yi yëkkati rek muy fàttali leen bis bi nga xam ne moom la daan defal sëriñ Touba fii ci Ngaabu te ren mu war a dëppoog le 18 août war a doon àjjuma njëkk ci weeru safar incha allah mu ko yëgal mbooleem mbokk yi mbokkal sëriñ Touba ñëpp di ko dalee ci njabootug Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada di ko tàmbalee ci njabootu soxna Faat Dia ba ci soxna Maymunatu Soxra di ko tàmbalee ci njabootu Cheikh Adama Gueye ba ci njabootu sëñ Madiba Sylla ñu jàpp ni ñoom la sëriñ bi mujjee seexal ak mboolem ñu mbokkal maam Maharam ñëpp mi ngi leen ko yëgal di ko yëgal mbokki boppam yi mbokkal ndaam yëpp ci njiital Cheikh Moustapha Lo mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ibrahima Lo ak mboolem waajur yëpp mi ngi leen ko yëgal tey sàkku seenu ñaan ak seenu teew ci bis booba di ñaan itam ñu ñaanal ko ci bu baax ba fa mu ko bëgg a yeggale mu yeggale ko fa te am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ndax moom rek la cay sàkku mi ngi ko yëgal itam mboolem mbokki taalibe yi mu seqal Ngaabu yëpp ak mboolem li wër Ngaabu yëpp ak fépp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah di ko yëgal mboolem taalibe yi aju ci réew mi ak yi aju ci bitim réew ak fu waay mën a nekk mi ngi la koy yëgal bis bi nag ni mu daan doxee rek lay doxee bu ñu xëyee daan nekk ci njàngam alxuraan mi ak xasida yi ba julli tisbaar ñu bernde julli ajjuma wéer laat liggéey bi ba tàkkusaan sëriñ bi jiite nu tàkkusaan ñu jottali kàddu yéen war a jottali sëriñ Ablaye Seck ak sëñ Ousmane Diouf ñoom la sëriñ bi def ak Baye Abdou Samb bi nga xam ne moo doon wax ak sëñ Waar Seck ñoom la sëñ bi def soññee yi ci mboolem ñiy durus xasida ak di ko yëkkati sëñ Ablaye nag ñëpp xam nañ diggam ak sëriñ bi ci barab bi kon képp koo xamee ne yaa ngi yëkkati xasida wala di njàng-njàngum aw jëmmi sëñ Ablaye moo la fi teewal kon na ngeen xam ne sëñ Ousmane ak sëñ Ablaye ñooy kàddu sëriñ bi ñooy tànkam ñooy bëtam ci mbooleem kun ñëw nañu xam ne ndaw lu jógee ci sëriñ bi lan yëgal leen ko te ku gis seen jataay yi rek dana doyloo sëkk loola wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant suñu wasila sëñ Muntaxa di suñu buntu ci yoon wi di sant suñu wasila sëñ Mouhamadou Lo moom mi nga xam ne ginnaaw yàlla tey moo ñu fi dajale waaw tey sant yàlla bu baax a baax bi ñu fekkee teewaatee bis bi nag mi ngi dëppook le 18 août di safar bi ajjuma bi ci bi njëkk ci weeru safar maa ngi ci woo mbokku taalibe yëpp di ci woo jullit ñëpp rawatina nag sunu mbokk soxna yi nga xam ne bis bi ñu dëgmal yomb na yombul waaw ndaxte woo nañ ci àdduna bi yëpp kon nag bu ñu sañoon
jigéen ñëpp takk laxasaay ñu ñëw ñu nekk ci waañ wi waaw ñu berndeel ñëpp waaw ñu ngi sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax ñu sant sëñ Mouhamadou Lo moom mi nga xam ne mooy sunu buntu ci yoon wi alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi kon bis baa ngi noonu sëriñ Mouhamadou Lo bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn kilifay diine yi ak kilifay aada yi képp kuy wax asadu an la ilaha illallah asadu anna muhammadu rasulillah ñu ngi lay woo si bisub sant sëriñ Touba bi waaye sëriñ bi mi ngi koy yëgal waa police waa sapeur pompier di ko yëgal gendarmerie ak police ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bii di rafetlu bu baax it seenu teewaay bis bii nag sant sëriñ Touba la sëñ Modou 18 août di fukk ak juróom-ñett ñuy waagal màggaluk sëñ Bamba gi di fukki fan ak juróom-ñett ñuy ut sëriñ Touba tàmbalee ko fii ci Ngabo xel mën naa dal ci loolu yaakaar mën naa dollee ko ci loolu jërë ngeen jëf mbokk yi kon bis baa ngi noonu sëriñ Mouhamadou Lo bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn kilifay diine yi ak kilifay aada yi képp kuy wax asadu an la ilaha illallah asadu anna muhammadu rasulillah ñu ngi lay woo si bisub sant sëriñ Touba bi waaye sëriñ bi mi ngi koy yëgal waa police waa sapeur pompier di ko yëgal gendarmerie ak police ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bii di rafetlu bu baax it seenub teewaay bis bii nag sant sëriñ Touba la sëñ Modou 18 août di fukk ak juróom-ñett ñuy waagal màggaluk sëñ Bamba gi di fukki fan ak juróom-ñett ñuy ut sëriñ Touba tàmbalee ko fii ci Ngabo xel mën naa dal ci loolu yaakaar mën naa dollee ko ci loolu jëf ju nekk day tungoom seede daara yaa nga ndaam jumaa yaa nga ndaam alxuraan jaa nga ndaam sutub gaydal bu wootee lii meew jombul pël ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi sëriñ bi li nga woote da nga koo moom da nga koo donn sa dundu gépp jox nga ko sëriñ Touba jox ko xasida yi muy sëriñ Mouhamadou Lo xasida ba tax na sa soppe yi nee nan bu demoon ba ëllëg yowmal xiyaam ñu doon tànnaat ay soppe sëriñ Modou Lo yaay sunu soppe sa taalibe yi nee nañu bu demee ba ëllëg yowmal xiyaam ñuy tànnaat ab sëriñ sëriñ Mouhamadou Lo yaay sunu sëriñ zukurin li rabbin karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara katabtu sukuran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa sakaran wa sakara wajjahtu wajhiya fi sa'ri nabi sanadin lil akrami rafihil wahabi sakara